Drag pas. Eu nu am dat, tu acum stai mai like pas. Da, mi-a făcut am luat. Sigur, mai moci. Ki de xulona bo def quarantaine. Eh, tafa mako fofu. Kana yogolen lu xew? Lu xew? Yaax la jeex na ci quarantaine bu reer. Gani? Waaw. Yo microphone, yu bala ci point de bande baraka solution bi la gëna jégué ba joxe ko fa. Suñu waji wéré bo sa mom, li wéré ba jot ci. Day envoyer un message au 233 233. Waaw, au 233. Ma ngi de mu envoyer message ñew sama quarantaine fi. Deug la, baraka gis la sa quarantaine. Ah! Def len ni man envoyer un message baraka.perte.cni. Point, c'est le numéro 40 de 13 13.